Sénégal. waaw mbokk yi fa tabaarakallaahu comme ni ñu ko waxoon woon léegi rek yéen a ngi ci seen télé bi nga xamante ne mooy DTS TV ak RMB TV nekk fii ci gox bi yàlla dogal nag ñu ne ku ragalu na yàlla ak diw ñu ne xam ne bisu rëy bu toll nii bu amee ci gox bi am na ñu ko taxawal nag groupe seen cant waaye nag dañuy wax ni tàgge boo gis am na jàppal diw yàlla mu ngi dogal nag lii yëpp bu amee yàlla nga ko dogal ci tur jëmm ji di Massamba nag bu ñu ko waxee rek dañaa Massamba ñëpp la ndax ku xool jotaay bi xool kilifa yi fi teew nga xam ne kon ki ko woote nitu jàmm la ki ko woote borom baax la ki ko woote amul frontière ci benn tarixa ci diine ji ndaxte dañuy wax ni jamono yi kenn amul jot kon ku bàyyi dara ngir dara rek dafa am lu tax ndax dañu koo xamul nan la def nan nga ko dafa tax kon nag mbokk yi kii lañ fa seen interview muy Bathie Massamba Bathie ginnaaw bañ leen nuyoo félicité la ci bis bi ndax bis bi taaru na rafet na neex na ñëpp daje lañ fi bu ko defee nag dañu bëgg nga sànni ay kàddu nga wax ñu nii organisation bi fan la Samba jaar ba lii taxaw tey ak Bathie tamit ñan nga ko àndal ba lii mën a sotti ndax dañoo wax ni peccum lii boo gis rek nday jaatee ca mbaggee ñu bàyyi la nuyu la ziar la nga wax kàddu si bis bi tamit nga wax tamit li nga xamante ne moom nga bëgg a wax ci bis bi su ko defee nag ñu bàyyi la ak kàddu gi kon bisimilah sëñ Massamba Baye Fall taalibe sëñ Jili Mbàkke borom léegi xam naa léegi ma agsi incha allah ci jotaay bi kon bisimilah Massamba. waaw kon ñu ngi ziar kon Oustaz Mohamed Thiaw ñu gën ko xam ci Oustaz Kaaw ñu ngi lay nuyu di la ziar waaye nag di ziar nag ci ñu mbokk yeeg soppe yi ñuy teewlu ci DTS TV ak RMB TV nga xam ne nag macha allah nag muy télé yu ndaw ñoo xam te ni ñi ngi si biir réew mi jóg nag di jàppale seen moromu ndaw rawatina nag ci côté diine bi nag laay gën a waxee ndax dañ cee def bëri tànk loolu macha allah di la dalal kon nag jàmm rek fii ci Kër Mbaye Fall ci cant Baye Jili Mbàkke léegi di sama sëriñ di sama bunt ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye nag ñu yëkkati cant gi nag def ko ci ndigalam waaw ndigalam boo ko déggee mooy waroon nañ fi def benn festival cant ci jamono yi nga xam te ni corona bi moo ñëw muy le 7 août ba le passé corona bi daal koy fànk waaw ñu puusaat ko nag ba bëggoon ko wàcciwaat sang bi nañu defal benn cant ci diggante bi kon jox ñu ndigal tey ñu war a def kon cant Baye Jili Mbàkke ngir waajee ko festival cant bi war ci ànd ak nag mbokku jullit yëpp nag ak mbokku talibé yëpp waaw képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadu rasulullah ñu war ci ànd ak yow ngir bégal jàmm ni ci baatu ay laa ilaaha illallaah ak suñu kàddu mag ñi baax ñi waaw boo gisee nag ñu taxawal ko tamit ni nga ko waxee sànq peccum liir bu neexee na jaatee ci mbagg ya waaw Massamba Baye Fall dafa nekk ci yoon waaye nag mbokku taalibe mi ñoo ci jàpp muy Murid Tijaan Laayeen Ñaseen Xaadir ba ci waa kër maam Cheikh Omar Fouti Tall ñëpp ñëw jàpp ci rawatina nag groupe soppee seen cant waaw groupe soppee seen cant bi Pape Laye nekk ci bopp ji lan nag am na Tijaan kon ñu ko waxee ak ñëpp macha allah yow nga nekk ci biir macha allah jiite tamit association daayira yi nekk Mbaaw waaye ñu leen dugg ci biir kon loolu tawféex la ñooñu kon ñoo tax lii taxaw ba tey mbooloo mi fu nekk ñu fay jógee ñëw rawatina nag suñu kilifa yi ma ci ràññeeku suñu papa Abdoulahi Lam di kon borom émission ëttu kër diine ci seen TV nga xam ne nag moo li nekk ci man ci wàllu plateau religieux moom moo ko ci def macha allah ma koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba ma amee xéwal ba yóbbu ko Màkka mu ziyaare ji suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom papa Abdoulahi Lam waaye nag di ci ziyaare tamit suñu yaay suñu xarit suñu sëriñ muy Adja Fatou Kiné Sakho fële ca Kër Socé di doom ci Baye Modou Fata Sakho ku ne xam ko waaye nag di ci ziyaare tamit suñu Baye Basirou Sakho nga xam ne ñu yebal Amar Sakho muy ànd ak délégation bu mag ñëw fi noonu tamit Cheikh Sarr borom Zik Firi nga xam ne moom Bougane moo ko léegi la woote Père Lam Bougane moo ko yebal fële ca Sorano waaye waroon na ñëw fekk fi Père Lam waaw mu yóbbante Père Lam nag mu lu bëree bëri macha allah yóbbante ko ci man ma koy ziyaare baax moom it di ko ñaanal suñu borom dafa ko tawfeex ndax technique bi may defee fële ci rajo ba moom Cheikh Sarr moom moo ko def ci man waaw ba may jot benn enveloppe moom ci moom la jógee macha allah di ko ñaanal moom it tawfeex waaye nag suñuy mbokk yi bëri teew fi xam naa bu ñu ko limee sax dañ fi xaw a kii waaye njëriñ li daal mooy Massamba am na xalaat si tuuti groupe seen cant jàppale ko ci ba mu yaatu Baye Jili Mbàkke ñëw appuyé ko mu gën a am doole ba tax bis bi ñu taxawal ko di ci ziar nag marraine yeeg parrain yeeg ñëpp ku ci mel ni ajaratu Mbàkke soxna Ami sama mag jooju ma ko ci ziar waaye nag di ci ziar tamit nag kooku di Daba Diop sama jigéen jógee ba Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar xam naa léegi ngeen gis ko ci biir incha allah moom it mu ngi ci biir ñëw moom it macha allah ak délégation waaye nag di ci ziare soxna yaa Sayda Fatima Sow mooy yor daara Mame Abdoul Aziz Dabakh fële ci Zang Mbaaw
Kaaw ñu ko ci ziar bu baax moom tamit waaw ak ñeneen ak ñeneen mënuñu ko lim waaye di kontaan bu baax ci ñoom suñu baay Badou Thiaw waaw di suñu ni yaay baax waaw ñu ngi leen di ziar ay suñu baay Moussa Sow ñoom ñëpp macha allah ñëw ci bis bi jàppale ñu waaye nag di ziar nag tamit di leen béggee suñu jigéen ñi waaw muy suñu soxna yi nga xam ne ñoo togg nag macha allah xéwal yi ba mu waaw ba xel yi dal fi nekk nii di leen ci gërëm di leen ci sant waaye di ko teg ci loxo sama mag muy Ndey Wàcc mu nga xam ne mu joxal ma ko soxna yëpp ziar bi di leen ci ñaanal ñoom it tawfeex bu baax a baax di la kon gërëm yow ci teewaay bi nga teew fii di gërëm DG ñu koy ziar baax Diop Mamadou Diop borom DTS TV waaye nag di ziar Moussa Ba moom it di directeur RMB TV moom it nee naa ko loxoom jóge ci diine ji ak waaw soxna ay dara moom it ñu koy ziar bu baax a baax moom it di ko ñaanal suñu borom moom defal ko tawfeex ci liggéey bi mu namoon liggéey moom it suñu borom defal ko ci li kaw njottam ak képp ku bëgg rek ci wàllu audiovisuel suñu borom lafal la cat doon la sutura ak xéwal ba nga mën a eggaleeg sa sago yàlla suñu borom seexlu ñu cat boog. waaw Massamba beneen bi dañoo gis nga tuddee bés bi ñaari kilifa ci réew mi Alaaji Abdou ak sëñ Saliou bëggoon nañu xam ba yëgee nga am ba fas yéene delloo jukkal ñaari kilifa yi ci bés bi tan nga yëg. waaw macha allah foofu moom xam naa dañ koy tënk rek ndax ñëpp xam nañ ne maam Abdou Aziz Dabakh moom it dafa defar ndaw ñi dimbale leen waaw ci kàddu yu dëgg boo ko bëggee dégg dëggantaan da ngay tegaat bandam waaw bandam boo ko tegaatee rek yow di nga dégg dëgg goo xam te ni day mel ni ñu ngi koy dund tey jii waaw kooku nag ku ci xale bu ci am jom waxuma la mag demee xale bu ci am jom boo déglee kàddam yi da nga war a defaraat bu baax a baax jaare fa baax ba faaw waaw beneen bi ñu tënk ko muy Serigne Saliou Mbacké ku ne xam ne noonu dañu wax naan mooy borom jamono waaw yaakaar naa lu ne fàngale kenn du ko jeex moom itamit mu dimbale ndaw ñi waaye tamit jàppale mag ñi si seen ay tut tànk ba tax benn mag sonnatul woon ndax ndaw ñi jub waaw tool yi ku ko wedd yi nga xool xel kom ñaata daara moo fa nekk yaakaar naa Serigne Saliou moom it jar naa tudde bis noonu daal lañ koy tënkee oustaz muy maam Abdou Aziz Dabakh ak Serigne Saliou Mbacké moo waral kon ñu tudde leen kon bis bi nag di ci màggal nag sama Serigne nag Baye Jili Mbacké borom léegi waaw nga ne kenn du moom macha allah bi ma jógee def plateau rek taalibe bi fu nekk ñi ma fay wéef xaalis waaw ku nekk naan sa di ma envoyé message sa numéro bi nangam di dóor ay waaw kon nag Mbacké Balla moom waaye nag di ci gërëm sama yaay Adja Fatou Kine Sakho te Kër Socé mi ngi noonu dafa yónni Pape Abdoulaye Lam ñu jox ko 100 000 francs mu ñëw def ko ci bis bi te Kër Socé mi ngi nekk ginnaaw Kaolack yaa ngi dégg kon moo waral kon Murid Tidiane Layen Xaadir ñëpp benn lan koo ci xalaat day mel ni moo gën morom ji kon ñëpp ci yàlla lañ jëm waaw te ginnaaw Seydina Mohamed la nekk moom ma nga nekk Tidiane yaa ngi dégg jox ma enveloppe boo xam ne nii bu 10 gan la doon kon nag kooku moom xam ne kon mi ngi defar diine ji ba pare mi ngi dimbale sama classe gi yàlla na yàlla fayal ñu leen ñoom ñëpp macha allah li ci gërëm nag baal ma li ci gërëm sama mag Abdoulaye Wàcc muy taaw waaw di taaw di jëwriñ kër Biram Gone nekk fële ci Italie moom it njëkk ñëw yéene xaalis ñu koy gërëm suñu mag la Ibra Wàcc ñu koy ziar moom it nekk foofu ci Italie na koy géey te soxnaam moom it macha allah yéene xaalis bi bëri Cheikh Sarr Wàcc sama rak jógee Parcelles moom it ñëw indi xaalis bëri jox ma ko ci gërëm bu baax ak Khalifa Mbaye baax yaay ko tiir ñu leen ci gërëm kon di leen sant bu baax a baax oustaz waaw fu may daanale rek mooy seen cant association bi ku ci bëgg a bokk fan ngay jaar wala association dafa am fu tënku wala ku bëgg a bokk rek am na foo war a jaar pour bokk. waaw yaakaar naa association bi moom ngir dox social la ñuy dund waaw njit li kon di Papa Laye Diop ñoom Baye Mbaye Thioune Vieux Diop yow mii nekk si biir macha allah Mouhamadou Lamine Sidibé ñoom Ablaye Mbaye ñun ñëpp nekk ci biir ñoom jëriñ Thierno yaakaar naa bu mu limee sax day xaw a kii waaw képp ku ci bëgg a bokk daal dama lay dee numéro bi ñu def ko ci barre de l'écran bi rek ñu woote ci dugg ci groupe bi incha allah ndax lépp tawfeex la jërëjëf Oustaz jërëjëf Massamba yàlla na yàlla fay la ndax def naa lii bu ko directeur defee rek yaa tax ndax da nga am taxawaay tamit ci biir DTS am taxawaay ci biir RMB ndax fépp fu ñu am lu mel ni yaay déplacé wu dem yóbbu sa caméra yóbbu sa matériel ak waa DTV ànd ko liggéey bi ñun waa groupe bi yëpp wax dëgg yàlla lii nag bu ñu la ko defalee dafa fekk ni yaa ko jiite moo tax effectivement daa am foo ñu féete moo tax tamit ñu directeur tamit déplacé wu tamit ànd ak délégation man ni pour defal la ko ñu ngi lay ñaanal yàlla yaa xam li nga bëgg yàlla defal la ko yàlla defal lu kaw sa njort festival bi nga bëgg yàlla nañ ko defee fi nga xamante ne moom stade bu mag bi gën a mag ci Sénégal jërëjëf incha allah yàlla fay kon ñu ngi remercier ñëpp jërëjëf kon ba ci kanam incha allah BNTV Sénégal